a'uuzu billah bismillah inna wala yàlla barke borom Tuuba jërëjëf mbokk yi ñuy topp suñuy plateforme digitale Bass Thiam bu Louga ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziyaare tey ji la samedi 25 octobre 2025 ñu ngi fii si Touba Darou Salaam di tool yi nga xam ne wala daara ji nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moo ko sanc si atum 1986 si ndigalal Serigne Saliou Mbacké muy daara joo xam ne boo ñëwee di fekk ay tool yaatu muy diggante Daaru Salaam ak Daaru Tanzil actuellement nii ñoo ngi Daaru Salaam bi ñëwee nag fekk nañ fi ñeenti tool yi boo ko dee xayma tool bu nekk day mat 1 kilomètre carré bi si gën a ndaw ma nekk 800 mètres carré ñëw nag fekk fi dugub bi nangu macha allah Serigne Cheikh Modou Fall jëfri ko wóor mi nga xam ne moom mooy jëwrinu Touba Darou Salaam nii actuellement nii moom la ko sëñ Abdoulaye jox moom tamit mu jóge ba umul xoraa ànd ak mbooloo mu bëri waaye góor a murid jàmbaar ngi ci yéen de barke maam Cheikh Basirou Thiam ngok yàlla wër sooy de Touba Louga barke maam Cheikh jërëjëf waaw ñi ngi lay sant di la ñaanal jërëjëf Fall yàlla na doon ay télé jërëjëf Fall waaw ay télé te suñu borom def ci barke xéewal amiin Fall jàmbaar nga lool amiin Fall 2020 ba tey jël mënu ko ci liggéey bu ñu wootee Touba Darou Salaam musu doo manqué te bu ñëwee danga taxawu liggéey bi ànd ko góor yàlla yëpp waaw ñoo ngi lay sant baax Cheikh Basirou Thiam jërëjëf Fall waaw di sant waa Touba Louga jërëjëf Fall ñaan télé bi daal yàlla na barkeel gën a jëm kaw amiin amiin ak sa waa leen góor a waay jàmbaar ngi ci yéen de لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
Touba da laa jógee Umul Xuraa Touba Umul Xuraa waaw. sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëñ Saliou woote liggéey bi nga ñëw wuyu si liggéey bi tax wuyu si liggéey bi. Jëf rek ko wóor rek moo tax ñu ñëw. da nga ànd ak jëf rek ko wóor. waaw sëñ Cheikh Modou Fall waaw jëf rek ko wóor. lan nga may wax ci tool bi. tool yi de wax dëgg yàlla moom macha allah instant yii nii Baye Fall yaa ngi ci ñoo ngi ci waar yi di door a ko wàcc waaw ñoo ngi ci waar yi nag. waaw ba ci kanam a kanam rek. waaw santati nañ bu wér. waaw ñu ngi waxati alhamdulilah di waxati jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul santati nan di ñaan ku ko fekkee ren yàlla nga ko fekkee déwén yow mi nga xam ne yaa ñëw fii di liggéey bu am solo bi ñu ngi ñaan ci barkib suñu sëriñ Cheikh Modou Fall yàlla na rajo bi kawe barki Mame Cheikh foo bëgg mu àgg dana fa àgg doolay Mame Cheikh Fall tool yi moom bu ñëwee leneen la ñu yëg bu ñuy wàcc pour ñëw pexe bu ne fu ne danañ fa jaar seytaane pexe bu ne danañ fa jaaral waaye ñun liñ naan amul wéeruwaay da nga yomb ba ma wax ñun Cheikh Modou Fall menda borom jëf rek a woo moom lañ àndal di gaynde Serigne Saliou yàgg ci tool yi lool yàgg koo doxee ànd ak ndongo yi di leen jiital ku yéex sax barki Mame Cheikh Fall mu dox moom foo ko fekk ca kanam la jëm di ko ñaanal Fall Ndiaga mu yàgg fi lool yàgg koo teewe tool yi moom la ñuy wooye gaynde Serigne Saliou kon Fall Ndiaga yàlla nga fi yàgg te wér doolay Mame Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar bu wér. Touba Héliport. Touba Héliport. waaw. nga ñëw si tool yu mel nii actuellement nii soo ko résumé liggéey bi ngeen xëy léegi loo may wax. liggéey bi kay am na solo gis nga ko nii. waaw. ñun ñoo ngi jóge ci daaraay Serigne Cheikh Modou Fall moom sëñ Cheikh Mbacké Fall moom sëñ Modou Mbène. moom la ñu àndal mooy suñu jëwriñ. di fi ñëw nag at mu jot. liggéey bu am solo lañ ciy def ndax liggéeyal sëñ Touba moom boo xëyee benn minute donc mun la ko fay doy na sëkk waxuma laa nag nga ñëw nar fee def ay fan da fekk jeexut du nit te it koo gis rek voilà def ni boppam fi mu ne loolu sëñ Touba rek ko waral ak Cheikh Ibrahima liggéey bi nag góob la ak lippi dajale dugub ci dégluwaat digal daa may maîtriser nga liggéey bi de. waaw liggéey bi de ay at a ngi ma di fi ñëw wax dëgg yàlla. ki woo si liggéey bi ba ma doon wax si moom muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké lan nga may wax si moom. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké rek moom bu la ko bëgg a wax moom waxal sëñ Saliou rek. kese amul leen sëñ Cheikh Mbacké. waaw ñeel sëñ Saliou rek. loo xam ci sëñ Saliou rek mi ngi sëñ Cheikh. ak njàmbaaram ndax tool yi mel ne Touba Darou Salam. mooy sëñ moom Touba da nga koy takk say kilomètres yu bëree bëri. mooy li ma la wax rek sëñ Saliou mu fent xel ko. ba sëñ Cheikh Mbacké gis ko ba def ci lii muy def ci Maodo Mouride di Touba Darou Salam moo tax ma ne la boo waxee sëñ Cheikh rek waxal sëñ Saliou waaw jërëjëf ok macha allah.
لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا waa Cheikh Bassirou ñu ngi lay sant bu baax te di la nuyu fii jamono ji toll nag fii ñu toll moom dagg nañ lépp ba mu jeex ba lippi nañ lépp ko def ko benn jaag léegi ñu ngi fas yéenee nag dem ci tool yële ca kaw xool lañ dese ñu dimbale leen kon ñooñu dafa mel ne seenu dagg xam naa tuutee ci des su ko defee bu ñu àggee balaa 10 heures balaa 11 heures lépp jeex balaa 11 heures ñu àggale ko jekkale ko nag daal di diglu sëñ bi nag diglu ndigal bu soobee yàlla. yépp jeex na lépp jeex na bañ lippi ko jeex na lépp murid yi ay jàmbaar dëgg lañ ndax fa seef lañ liggéeyee ak jàmbaar ku ci ne ci ñoom rek sa yéene mooy liggéey tool yi ay jàmbaar dëgg lañ waaw barke maam Cheikh léegi nag ci ne biñ xëyee lippi nañ lépp ba dajale ko takk nañ ko takkiin wu sell nag waaw ndax dañ koo toppaat benn par benn liggéey bu sell lañ ko def waaw liggéey bu sell bu ànd ak yéene waaw لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا Baye daa mel ne nga ne si mbégte de. lu waral mbégte mi ñoo la gën a bég lu waral mbégte mi laa wax. waaye sëñ bi liggéey bi mu ñu jox moo waral mbég mi ndax ci la lépp nekk ci la xaaju faju xaaju yeeg xiwal yeeg ngëneel yeeg jàmm jeeg leer yi lépp ci la nekk moo waral mbégte mi quoi. moo waral mbégte di sant sak sant Serigne Cheikh Saliou bu wér a wér a wér a wér a wér sant gu amul app ñun waa Ngëtu Malick daayiratu Ngëtu Malick ilee Kaffrine macha allah jaajëf waay takk ci ndigg yi da nga takk si ndig yi nee na ngeen takk maanaam takk dugub takk yanu andi ngeen takk yoon indi buum yaa ngi buum yaa ngi nii yanu andi dugub ji yóbbu ko jàgg ba takk yanu andi waaw waaw leen gërëmul waaw لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
Alhakim jërëjëf mbokk yi ñuy topp suñu plateforme digitale tey la dimanche tombeeg le 26 octobre ginnaaw bi fi ñëwee ajjuma le 24 xëy suba samedi le 25 dimanche actuellement ni 11h20 mooy doog a jot ñu ngi taxaw ak sëñ Cheikh Modou Fall mi nga xam ne moom la suñu borom dogal ginnaaw bi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Saliou dafee sëñ Abdoulahan Mbacké jëwriñu Touba Darou Salaam waaye wet gi ñu nekkee muy Darou Salaam nekkoon ñeenti tool moom mii mooy jëwriñ ji ñu tàbb ko muy ay at yu bëri yoo nga xam ne chaque at dañuy ànd ak moom actuellement yi dama bëggoon rek mu ñëwaatal ma si liggéey bi ndax sëñ bi day mel ne ñeent tool la ci fekk samedi suba lañ duggoon ndax donc actuellement ni dimanche 11h20 mooy doog a jot boo doon si mel liggéey bi sëñ bi. jërëjëf Cheikh Bassirou Thiam xanaa sant bu baax rek sant Cheikh Ahmadou Bamba sant Cheikh Ahmadou Mbacké Salihu sant Serigne Amdi Modou Mbenda Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér xanaa di am mbégte rek di am mbégte lool ci pësteef bi nga xam ne góor yàlla yi am nañ ko ndax pësteef weesuwul tool yi bu ci nekk rek lu mu gàtt gàtt mat na kilomètre tool yi bu ci gën a ndaw rek kilomètre carré bi moom day mat kon day mel ne buñ ko liggéeyee ci diggante ñetti fan loolu pësteef dëgg la ak pas-pas akuk bëgg ndax day mel ne saa bu nu xëyee rek ba ndekki fajar góor yàlla yëpp jug nañ àndandoo nañ dem ci tool yi dagg liggéey bi lépp nga xam ne nekk tey jii laata bi 11h di jot la dagg bépp àgg ñu boole koog lippi ko kon day mel ne loolu pas-pas ak bëgg Serigne Touba mënu koo weesu waaye nag loolu doo nga fi des nag ci liggéey ndax xamuñu lenn lu mën a faj aajo lu dul liggéeyal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon dongo yi liggéey tool bi ba mel nii toll fii mënoon nañ koo àggale waaye Serigne bi bëgguñoo dimbali ñaq sunu ñaq góor yàlla yi di génn xam na ne ñaq wi mooy far bàkkaar yi mooy faj aajo yi mooy tax liñ bëgg lépp sotti moo tax mu woonu ngir bëgg ñu mën a liggéeyal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci toolam yi waaw kon day mel ne alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax Cheikh Bassirou ci mbégte mi nu am ci tool yi àgg gi mu àgg ñu toog nag di diglu ndigal ginnaaw bi ñaanale sëñ Cheikh Mbacké Saliou mu yàgg fi te wér di ko ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbacké di ko ñaanal Cheikh Ibrahima Drame ak mboolem waa Touba Louga gépp ñuy ay jàmbaar lool ñu ràññee bu baax seenu taxawaay ci liggéey bi ku ne xam ne ne pas-pas bi nu am bu ko ñëpp maase woon am li ñu bëgg lépp sotti waaye yal na leen sëriñ bi doolee taxaw te faj aji wasalaamaaleykum. Sëriñ Cheikh Modou Fall bi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Darou Salaam gi ñu nekk nga xam ne moom nga sa njalbeen nga bokk nañu si njëkkoon jox ndigal bu ñëwoon sa at yooyaa ñëwoon yàgg fi lool waaye tey ji bu nee ba liggéey si ñaari fan wala ñetti fan loolu ak cant yàlla bu baax la waaye di sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi ñu woo si liggéey bi ndax kat bi ñu dëgmale liggéey bi nit ñi xaw nañoo tiit ndax ñoo ngi doon wax naan toolee nangu na dugub ja bëri na dem sa ay waaye suñu borom suturaal nañu si pasteefu taalibe yi waaye si pasteefam moom mii nga xam ne bu ñëwee day dox rek ànd ak mbooloo mi jëm sa liggéey ba tey suba yaakaaroon na pare naan waaye bi mu amee information am na tool bu ndaw bu des fee daa jóge fa mu nekkoon dox mbooloo ma topp ko ñu tagg ko moo waral mooy dugub ji ngeen gis nii moo waral jaag boo xaw a ndaw bi moom moo ko dagg ak mbooloo mi àndal ñëw indi ko fii kon ñu jox leen dayee si kanam tuuti ak beneen jëw kon defal ngeen ko na ko Serigne Touba bëggee woon wet gii desoon nag di tool bu ndaw dafa mel ne tool ba jàppoon nañ ni dina àgg timis wala ngoon waaye pësteef dëgg ngeen ko daggee ndax li ngeen ko dagg matul waxtu dagg ngeen ko ba lippi ko andi ko fii ci jaag bi léegi nag yebal naa jëwriñ ci moom tool ba ngir mu dem wëri ko xool lu fa des lu mat a jekkal ñu jekkal ko kon day mel ne la Serigne Touba bëggoon moom defal ngeen ko kon seeni bëgg waaw léegi lii wër jaag bi te takkuñu ko xànc yaa ngi nii nañ ko takk léegi ba mu dëgër ñu def ko jekkal jaag bi ba mu jekk nga xam ne borom jaag bi boo see xolam sedd xolam sëriñ bi bëgg seen xol sedd ba faaw te dootul tàng Seydina
ñëpp ko bëgg ñëpp ko bëgg Serigne Cheikh Modou Fall ngoogu ñëpp ko bëgg ba Seydou Dial ñëw ñëpp ko bëgg doxee jàpp rek ko wóor ndox mu gaaw dox leen mu gaaw Jabra kawo aw jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall lépp yow la lépp yow la Jabra kawo ya Rasulullah Allahu ya la ilaha illallah sayyidina ñun de dañuy jeex mbaa duñu dee def na ko woo ya Rasulullah Cheikh Modou Fall bu doon ba ñun de dañuy jeex ñun de dañuy jeex mbaa duñu dee la ilaha illallah def na ko woo ya Rasulullah yaa ko daan yaa fa jiitu Fall yow de yaa fa daan yaa fa daan Modou Fall yaay aboori jaan yaa fa jiitu yaa fa jiitu kii moo fa jiitu fii ya Rasulullah Jabra ko wóor ya Rasulullah aywa dox borom may faane waxi mag du caaxaan dénkaane ka nga wóolo waxi mag du caaxaan dénkaane ka nga wóolo ñun ko nu wóolo Seex Moodu borom Baay Faal waxi mag du caaxaan dénkaane ka nga wóolo waxi mag du caaxaan dénkaane ka nga wóolo ñun ko nu wóolo Seex Moodu borom Baay Faal
Seex Moodu Borom Bay Faal La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la